Les détails de l'arrivée du Covid-19 sur le sol sénégalais sont venus du ministère de la Santé. Le Français, porteur du virus, est marié, père de 2 enfants et vit ici avec sa famille depuis plus de 2 ans. J'en appelle à la responsabilité de chacun et de chacune. J'en appelle à l'esprit citoyen et patriotique de toutes et de tous. Corona tax ñuy fatu timis bu ñu sañoon xëy mu ne melas corona xamul kes neexul a faxas restez chez vous dëkke loxo yi ñuy raxas takkal sa masque garde la distance ak méfiance Ganaayol say mouchoir affaire de circonstance mouchoir a gën a civilisé di soli ci concu ba sa loxo sabadoor bu dee amu mouchoir door ko fi ko gaa yi xaar professeur, docteur, médecin, infirmier, bëgg jëli na ndaw nee nañu restez chez vous te ñu respecté seeni dénkaan ñaanal leen Yàlla fay leen nelawatuñu Monsieur le Président, gis nañ sa taxawaay ministère de la Santé gis nañ sa taxawaay ministère de l'Intérieur gis nañ sa taxawaay alkaati gendarme militaire donateur artiste sapeur pompier am ngeen jaarama ba beneen yoon ma ñëw ci corona moora ba beneen yoon ma ñëw ci corona moora ba beneen yoon